salaatun wa tasliimun min Allaahi zil ismi. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi zawil ghurril mayaamiin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi diin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraay waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen dalal. tey moom bisu mbégte la, bisu sant la, ndax bisu tudd yàlla la, bisu màggal li gën a màgg ginnaaw alquran mooy xaside yi. tey nag ñu ñëw diñ koy defee ci plateau. xam ngeen ne commission scientifique bi depuis ñu jàpp màggal gi dañul di def ay waxtaan ak ay thèmes yu am solo di ko seq ak ay boroom xam-xam ngir ñuy fàttalante ko di andi ay thèmes ngir ñu mën cee jëriñante. tey nag ci bis bi comme ci bis bi koy ni ngeen ko xamee ak ni ngeen koy gisee di ko topp fu ne téere yi ngeen xasida yi nga xam ne du arrêté jàngom alquran mi kuréelu xasida yi, waaye ci biir noonu lay amee ay waxtaan yoo xam ne dañ koy seq ay borom xam-xam. tey nag ñu ñëw rek ci yenn thèmes yi nga xamee ne dañ cee bëgg fàttaleen tuppati ci bis bi. ñu nar cee ànd ak Serigne Massamba Gueye mi nga xam ne miin nañ ko lool ci daara Jaalibatul Maraaxib ndax ay gëstoom ak wax dëgg yàlla dimbali yi nga xam ne dañu ciy dimbali ak ci yeneen daara yu bare bari ci biir Paris. tey nag ñu ñëw ngir def benn synthèse bu ndaw rek wala waxtaan wu tënku ci benn téere bu am solo ci téere sëriñ bi, ci téere xam-xam yi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, les itinéraires de paradis. Masalik mën nañoo wax ab chef d'œuvre la ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla ba mu koy taalif dëgg la at yi bëreegut, waaye li ca biir gànjaru na lool, ndax dafa mel na dafa def benn constat bu mu def ci ay jamonoom mu jug nag ngir mission ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko joxoon ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. nga xam ne loolu moo nekkoon mission Yonent yi, ñëw yar nit ñi koy zakkihim toog leen a jàngal waaye alimu kitaab wal hikma. sëñ bi tamit mission boobu noonu da ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngir mu yar nit ñi di leen jàngal nag di leen jàngal xam-xam yi nga xamee ne dafa amee njariñ, waaye yëpp nag mu yaxal ko ci ay téere. tey nag kon su ñëwee ci Masaalik yaakaar naa ak jamono ji fu mu toll nga xam ne constat boobu sëñ bi defoon yaakaar naa ñun mën nañoo wax ne am na suñu jamono ji xam ne ku ubbiwaatoon yër rek Masaalikul Jinaan daanaka mën nga cee xool sa bopp, ab seetu lay doon boo xam ne mën nañ cee yëre. Masaalik nag comme ni nga xamee téer la boo xam ne téer bu rëy la, sëñ bi yaatal na ci lu bare bari. aay bi mu ko tàmbalee rek daanaka moom mooy objectif wala moom mooy finalité bi nga xamee ne moom moo tax ñu bind ñi, te daanaka mu mën nañoo wax ne sax moom mooy synthèse téere bi. ndax ay fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. te mujjantalu suratul kahf nga xam ne sunu borom day wax ne képp koo xam ne dafa yaakaar yàlla nay jëf-jëf ju baax. léegi nag sëñ bi dafa mel ne jëf yu baax yooyu noonu daf ñu tënkal ci téere bii nag ci anam yu fasantikoo wax ñu yi nga xamee ne daf lay dimbali ci jëf-jëf yu baax yooyu noonu ak yi nga xamee ne xëy na ay gàllankoor lay doon yoo xam ne mën na la kaa tee def. kon sëriñ bi daanaka mën nañoo wax ne téere bu am solo la nga xam ne da cee def li ñuy wax thèse ak antithèse. waaw andi ci xam-xam yu bari ak yëf yu bari yoo xam ne ak nit ñi nañ ko gisee woon moom léeg-léeg sax mu ñëw andi noo xam ne xëy na gisewul noonu wala d'accord ci mel ne ci wàllum tasawuf leer na fa, wala yu mel ne jàngu alquran ak ñi nga xam ne dañuy waxtare la ñu yor moo gën alquran. foofu sëñ bi da leen ni critiquer ak ci xam-xam yi ak ci sëriñ si
yooyu xëy na su ñëwee ci waxtaan bi dana gën a yaatu waaye li ci ëpp solo mooy surtout ci tàmbali bi sëñ bi na ma ko tàmbalee nga xam ne bi mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dalaa wax fu muy jaar ne muhammadin man bil fadaili taxalla wa an radaili rada taxalla nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo làmboo woon jikko yu baax yëpp waaye lépp loo xam ne aw safaan la tamit mu sori woon ko kon nag téere bi daanaka loolu lay wax mooy day ñëw jikko yu baax yooyu nga xam day dimbali nit ki ci la lay sóob waaye sori la yi nga xamee ne nag xëy na mën na gàllankoor dox bi mu nekk benn synthèse tamit ci téere sufiyanke yi nga xam ne xamoon nañ leen te mu yaatu woon lool lu ci mel ne téere Ghazali wala ku mel ne Ibnu Ataillah ci xikamam yi waaye téere yooyu noonu comme ni mu ko waxee seen i guddaay ak xëy na ak ni mu yaatoo woon nit ñi ci lañ ko bàyyee sëñ bi nag mu ñëw ngi dundul lool. loolu mi ngi koy wax ci biir wax yi ci biir muqaddima bi mooy introduction bi ni mu ko wanee waaye nag moom sëriñ bi ak jamono jooju mu tolloon nga xam ne constat bi ma la waxoon jafe-jafe yi bari woon na lool. nga xam ne nit ñi yaakaaruñ ne sax ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ak âge bi mu toll ak téere bu gànjoroo nii xëy na mën na ak coxo wala ak leneen mën na leen jàpp ba duñ ci jaruñu waaye loolu lépp xam ngeen ne foofu lay waxee bayitam bu siiw boobu noonu ne xëy na ak xadis boobu muy junj xadis yéen sallallahu alayhi wa sallam ne nit ku mujj kat fa tallu xad yabdu abaamal wabli waaye wal fadlu lil waabili laa li talli mooy xëy na nit ki mën naa mujjee ñëw waaye mën naa for ci jamonoom ay ngëneelu suñu borom subhanahu wa taala yoo xam ne ñi ko jiitu woon amuñu ko woon waaye mu ne la bul xëy na sama dér wu ñuul wi tamit warulaatee nga mën a jëriñoo ci sama xam-xam bi ndax zalik fadlullah yutihi man yasha téere bi nag sëñ bi mu tënku ko daanaka mën nañoo wax ci ñetti buntu la ko def nga xam ne baabul fil xalqi di ci def mu wax ci fadaili ak fi razail xam naa suñ kii danañu ci ñëwal ngir teg ñu ci itinéraire boobu nga xam ne sëñ bi indi na ci ay mbir ak yëf yu bari yoo xam ne taalibe bi wala jullit gi xëy na su ci tegee tànkam rek mën na kaa dimbali bu baax a baax ngir gaawal dox bi mooy dox jëm ca yàlla te dox boobu kat xëy na finalité bi ñun ñëpp moom la ñuy war mooy àjjana fi daw si ak ngërëmul borom bi subhanahu wa taala nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy war kon sëñ Massamba xëy na téere bi mooy noonu Masaalikul Jinaan ni ñu ko waxee amuy chef d'œuvre bu sëriñ bi boo xam ne xëy na yaakaar naa mën nañoo xettali comme ni nga ko waxee sànq jamono yëpp ak nit ñëpp nga xam ne amul trace d'âge boo xam ne yaakaar naa mën na ci ku ne mën na ci jëriñoo. waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida waj'al fuaadi saabitan muwahhida wa muqinan bi kulli xaybin saahuda waj'al lisaani saakiran ka qalbi wa indaka jan min ahli qurbi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp ñuy suivre TDI di tamit amaan mbégte di ànd ak sunu jëwrin sëñ Ahmadou Gaye di borom xam-xam di jàmbaar lool ci liggéeyu sëñ bi ñu ñëwaat ci bis bu màgg bi nga xam ne dañ ciy jublu rek ñu koy tuddee màggalu xasida yi mooy màggal mbindum borom Tuubaa mi nga xam ne si ne du dul nit ak jinne da koy màggal malaayika yi dañ koy màggal sëñ bi wax nañu ko donte ñun amuñ fa accès waaye moom yàlla may na ko loolu arsullahil karim da koy màggal te arash mooy mbindeef yi muy ëpp ci mbindeef yàlla yi kursi yu da koy màggal ndax kursi yu tamit moo ëpp asamaan ak suuf kon da nga xam ne nit ak jinne moom duñ dara ci par rapport ak ñooñu kon day tegte la rek màggum màgg mbind mi nag li ko tax a màgg rek mooy kim jëm dafa jëm ci yàlla mu gën a màgg lépp jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën a màgg ci lu yàlla bind jëm ci alxuraan tamit nga xam ne da doon meloo ci sunu borom waaw kon nag loolu moo tax di jéem a ñëw tey rek ci téereb sëriñ bi tudd Masaalikul Jinaan comme ni ko sëñ Ahmadou Gaye waxee rek les itinéraires du paradis kenn ku ne xam na ne suñu borom bi ñu wàccee àdduna dana ñëw xul nahbitu minhaa jamii'an fa immaa yaatiyannakum minnii hudaa faman tabi'a hudaaya falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun am na ne falaa yadillu wa laa yashqaa yooyu yëpp yàlla bi mu ñu fi wàccee dañoo mayaat beneen solution te nag kon kat dundal leen suuf si te ngeen jéem maa jaamu góorgóorlu ñëwaat duggaat fi seen kër gi ngeen njëkkoon a dëkk nga xam ne àjjana ñun
suñ maam fa la dëkkoon dañuy war a retourner mooy kër ga. waaw léegi nag comme que sëñ bi ni nga ko waxee ci biir téere bi sëñ bi mi ngi ko tënki aaya bi mi ngi def al iqtibaas ci aaya bi suñ borom wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada maam képp koo xam ne si ne leer na ko ne dana dajeeg sunu borom dana dajeeg boromam mu fay ko lam jëfoon ne jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara kon loolu rek buñ basé woo ci aaya bi rek sëñ bi dañuy mel ne lu ñuy jàngal ne kon naan ngay defar naka ngay defaree sax jaamu yàlla ba mucc ci bokkaale ci façon sirki yëpp ak sirkul akbar ak sirkul asxar ak sirki yeneen yi nga xam ne da ngay def ngir yàlla taxul waaye am na beneen cause bu tax ngay def te boo dee ñoom nit yàlla yi moom aarifun billahi ñoom dañuy moytu loolu dañuy def rek te yàlla tax moo tax sëñ bi di wax ne abuduhu taxsima dama koy jaamu ngir màggal ko ndax xam ne suñ borom buur bu màgg la téere bi nag di téere boo xam ne ba léegi julit bu ne mën na cee jariñu ndax sëñ bi wax na ko ci sartum nag ida lam yakun xasuuda inal xasuuda laa nu mu ko waxee laa yesudul ji laa wax na fexaan ne laa yantafiu bi maam du jariñu ci kim jamonoonteel te loolu yàlla moo koy def nit mën naa mujj ñëw comme ni nga ko waxee suñ boroom dogal mu am tawféex ci kàttanu suñu boroom loo xam ne amaana ña ko jiitu woon amuñ ko loolu bari na ci lislaam waaw bu dee comme wasalaf dañ naan ñëpp dañoo baaxoon ay salaasul xurun ula waaye nag bu jàllee nag alxalaf nag am na ci benn yoo xam ne yàlla jàppandal na ci ñoom loo xam ne jàppandiko wonoon ca salaf loolu mën nañ ca joxe exemple waaye loolu du objet débat bi waaw comme rek pour tegtalee rek appuyer ne thèse bi suñ maam mbindeef yi yàlla moo leen moom yàlla moo ci jëfandikoo ci coobareem nu ko neex boo demee ci alquran mi ngi wax nahnu qasamna baynahum mahishatahum fil hayati dunya am na ko am ay 1000 milliards am koo xam ne amul dërëm bu mu lekk te ñoom ñëpp ñoo bokk kenn defalul yàlla dara ba yàlla may ko lii ci àdduna yi waaw ci àdduna yi boo demee ba ci alquran suñu borom mi ngi wax tamit daan ne wallahu lasi faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq faman lasina faddalu bi raddi rizqihim loolu ay ngëneeli suñu borom la ci xam-xam tamit suñu borom nee na fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun bu fekkoon nit ñëpp dañoo maase xam di mën a istinbaat ay ahkaam ci téere yàlla beeg hadis yonent bi kon suñu borom duñu montré ne laaj leen ñi xam du ñu wax tamit yaa ayyuhallazina amanu atii'ullaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum ulil amri kon duñu ko laaj kon loolu ay tegtal la yu tegtal ne rek suñu borom moom mbiram nu ko neex rek la koy defee te amul jamono amul temps amul dara tënk ko waaw kon mën naa jekki-jekki wàcce yërmandeem ci wenn xeet te surtout yooyu xeetu yonente bi nga xam ne si ne comme que beneen yonente du ñëwaat suñu borom mën na cee wàcc ay nit ñu baax te mu bari ci lool ñoo xam ne dañuy ñëw doon ansaarullaahi man ansaari ilallaah xaalal xawaariyuuna nga xam dañuy ansaar di dimbali yonente bi ci leeral yu woote bi jàllale islaam yar nit ñi may leen gërëmul yàlla ndax xanaa mën nañoo ñëw kon ci contexte bi ci téere bu gànjaru bi nu mu ko taalifee te ak ki mu ko njëkk a jàngal ak ci âge bi nga xam ne ak jamono ji fu mu tolloon loolu xëy na dina gën a dëgg ci fi nga jëm nii waaw xam nga jamono day dem ba lëndëm ci wàllu xam-xam ak wàllu yittewoo yàlla yittewoo ngërëmu yàlla dañuy dem ba àdduna fàbbi ñu ba suñ xol lëndëm boobaa nag suñ borom ci tawféex jum defal yooyu xeetu yonente bi dana ci am kuy gindee tax yàlla ne wali kulli xawmin haad ay nit suñ dajee rek yàlla dana def koo xam ne suñ ko toppee rek danañ gindi ko loolu ci yërmande suñ borom bu mu am ci jaam yi la jamono jooju tamit sëñ Moussa Ka moo ñu ko njëkk a décrire avant muy woote bi la daa mel ne dafa newoon ci benn contexte nekkoon ci daaray woy juram di jàngale mu gis nit ñi ittewoo xam-xam waaye ittewoowuñ jëf ittewoowuñ sellal ittewoowuñ tamit jëf te yàlla tax daanañ jëf mais dañ ciy xool beneen intérêt léegi nag moom comme que dafa am mission bu mu war a doxal sunu borom ci kaw suuf day mel ne kon moom bala moo jóg ci xel lim nangu rek ku ñëw bëgg a tajdiid da ngay def constat wala diagnostic ba xam comme oto rek wala yeneen bâtiment da ngay xam diagnostic ba xam problème bi fan la nga doog a ñëw nag pour waaw mais problème bi mu ko constaté pour man dafa jàpp ne li ko ëpp problème mu xol la problème mu spiritualité boo xam ne nit ñi dañoo jël zahiru sharia rek fonk ko ñu ngi julli ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi kii waaye la yooyee tere ci biir xol wala la muy defar ci biir xol defaru ko te xol moom mooy cër bi nga xamee ne comme naka xadis ba waxee daanaka su defee
yeneen cër yëpp dañ koy topp. ok qalbukal maliki fil a'daa'i ma tamit ma aqtidaay. mooy su jëfee rek yeneen dañ koy roy. loolu mi dañ koy roy. te li ci gën a xol mooy béréb bi suñu borom di xool. maanaam suñu borom du xool diw dafa am yaram diw dafa tuuti diw dafa xees dafa ñuul dafa xeereer. yàlla xol lay xool. te xol boobu day xaw a lëkkale ko ak xel li ngay xalaat. moo tax sëñ bi day tere ne ni ngeen di moytu yenn xalaat yu ñaaw yi parce que bu yàggee day def benn nuqata lay def ci sa xol. mën ngaa xalaat sax ba jàpp na li ngay xalaat dëgg la te loolu day dal ñu bari. mais loolu day mel ne boo delluwaatee ci alxuraan wajtani bu inna ba'da zanni googu mën nga ne loolu kon moo tax yàlla dañu ko tere ndax mën ngaa njort ba jàpp na li nga njort dëgg la. te boo demoon ci bokk taalibe bi laaj ko yàlla xam ne loolu amul sax. waaye saytaane mel na sax ci biir téere mi wax ne jihaad bi gën a mag sax mooy nga fexe jihaad ak sa xol wala sa xel mi nga xamee ne lépp lu ñaaw lu mu lay diri rek doo ko ci nga fexe ba bañ loolu kay loolu nag moo jafe lool xol boobu nag bi mu ko constaté te loolu moo njëkk a maam tasawuf bi muy njëkk a juddu loolu ko waral bi muy njëkk a juddu bi muy juddu Baxdaad dañoo gisoon ne léegi nguur yi dañoo newoon rek di atte yi ahkaam yi fuqahaa yi ak ulama tawxiid yi waaye nag ci wàllu jikko gis nañ ne daal xaw naa des nit ñi nag ñenn ñi daal di commencé nag comme imaam Junaydi jële ko ci nijaayam ñu commencé nag di dund loolu nag nga xam ne si ne dañuy jéem a ji jikkoo jikkooy gaañu baax ñi loolu nag moo tax sëñ bi bind téere bi pour contexte boobu wanewaat ne kat nit ñi kat mën nañu jëf lu baax waaye jëf ji bu ënt ak sellal ak xol bu seet mën naa bañ a am njariñ ndax suñu borom moo ne ci alquran illa man atallaha bi qalbin salim alqalbu salim mooy alqalbul mutmainun bil iman alqalbul muttahirun min al adnas maam rëy ngistal naw sa bopp xeeb nit ñi yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne day bu saxee ci xol mën naa waral nit ki dem sawara sëñ bi da koy wax sax nee na yooyu ay rasailu baatiniya la yoo xam ne bu ko nit ki dindiwut mën na di ko waral ay jaan ak ay jiit ci biir bàmmeelam yal nañ ci yàlla musal kon loolu tegtale ne comme jëfee xam-xam ak sellal ak jaamu yàlla gu dëggu te di ko sellal nekk ci logique gu yonente bi wax bu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin xam ne fii ba ngay faatu doo mas a am benn daraja ba jaamu yàlla wàcc la man jàpp naan loolu mooy synthèse wala mooy résumé bi nga xam ne moom la sëñ bi constaté moo tax mu bind téere kon daanaka ci sa biir wax danañ ci déggee sëñ bi constat bi def dafa mel ne ki muy dellu lu bari muy Ghazali nga xam ne sax wax na ci biir na wa hiinama zakartu lafsu bi damir raaji'un ilal Ghazali shahir xam nga Ghazali xamee nañ ko ak téereem bu am solo boobu di Ihya Ulumuddin nga xam ne daanaka li tax mu bind ko moom mooy tamit diagnostic bu mu defoon ne nit ñi daal ñoo ngi jàng ñoo ngi am xam-xam comme suñ jamono ji rek nit ñi nga may doctorat ñi nga may diplôme yu bari waaye jëf waa c'est-à-dire xam-xam bi daanaka jëriñu leen te sëñ bi comme li mu wax ci biir ne xam-xam moom in lam yufdi shakhsun lil huda fa innahu yajuruhu ila rada mooy xam-xam nit ki su ko jëmewul ci lu baax da nga jëmee ci safaan bi rek waaw xam nga waaw noonu nga waxee macha allah xam nga Xasaali moom duñ jar ñu dugg ci ay période am waaye moom borom xam-xam la woon daan dem ci di àtte yëpp amoon xel mu yéeme waaye daa dem ba gis ne ndekete loolu rek doyut moo tax boo xoolee xulamaa wu fiqh yu bari imaam aimatul mazahib yi da leen tudde ñoom ay mutasawifoona daanañ àtte yooyu mais ñoom daanañ ñam sifatu tasawuf lañ daan jiital ci li ñuy def di ci xool seen borom seen ragal yàlla ak seen melo nga xam ne sëñ kon day mel ne sëñ bi ci la basé wu daan ne xam-xam ci borom xam-xam yi ñaari façon xam-xam la waaw loolu moo ñëw ni ci muqaddima bi nga xam ne sëñ bi léegi ci lay wanee nag lan tasawuf ak fiq nga xam ne ñii dañoo préféré woon nekk ay mutasawifuuna kese ñooy nekk ay fuqaha kese te débat mel noonu sax dafa mel ngay ji ci jamono ji waaye sëñ bi dafa mel ne am na xalaat bu mu ci joxe ne ban moo ci gën wala dañ leen di dajale ñoom ñaar waaw loolu moom jullit moom lépp lay jël al islam mi ngi tënku ci ñetti ponk al iman wal fiq wa tasawuf loolu xadiisu jibril moo ko gën a waxe Jibril Seydina Omar nettali ne dañoo toog ñu ne yonente bi am ku ñëw sonnu deful dara laaj yonente bi lan mooy imaan yonente bi wax ko lan mooy islam mu wax ko lan mooy tasawuf mu wax ko lan mooy ihsaan mooy tasawuf kon day mel ne ci njoori origine l'islam julli ak jàng ak yëpp jaam yàlla gu ne day am partie tawhid am partie fiqh am partie tasawuf bu ko amul jëf ji du complet xam nga comme ne may wax ndax suñu borom moo wax ci alquran ne wa maa umiru illa li yahbudullaha muxlisiina lahu diina maam ngeen sellalal ko te tasawuf mooy sellal ci sa diggante ak sa borom li nga def yàlla rek tax te na sàmmante ci ak teggin noonu lañ koy définir
comme ni nga ko waxee rek bu fekkee ne nit ki dafa jël fiqh dong ni faqih kese la kooku borom xam-xam yi joxe nañ atteem bu nee mutasawif kese la tamit joxe nañ atteem moo tax sëñ bi wax daal ne xam-xam day ci borom xam-xam yi dañ koy def xam-xamu zahir ak batin xam-xamu zahir mooy atte yi luwaay ay luwaa la rek mooy charia du ma ne rek sax waaye luwaa la loo xam ne al insanul kaamil wala waliyu bi tajdid moom mënu koo bafuwe su ko bafuwee day wane nuqsaanul kamal lay wane moom mën naa baax sëñ bi sax wax na ko ci biir mën ngaa gis koy feeñal ay kiraama te amagul istiqaama wax na ko ci biir masaalik par exemple dañ naan al waliyu awliyaul waliyullahi yi ñi nga xam ne kaamil lañ ñi nga xam ne xaayid lañ dañuy gindi nit ñi ñooñu par exemple ni yonent bi daan doxee seen zahir day mat sëkk seen baatin mat sëkk moo tax sëñ Tuubaa wax ko maa ne man bi an yu lazima muti an laa yamin fi zahirin wa batin xani sabil nga xam ne kooku kon moom day doon sëñ bi sax wax na ko ci biir xoqa nee na maam xilmu sariati ma ilmi xaqiqati xabla riyadati noonu la ko waxee dane min ha tabaxuru fi ilmi sariati waaw mahaan daa ci teg ne xilmul xaqiqati daal ne min xabli riyadati njëkk ñu def ar riyadatu nafsiya ak yar seen bakkan riyadatu ruhiya dañuy jiital xam-xamu fiq ba pare teg ci tasawuf mooy charia ak xaqiqa léegi nag loolu moo leen di dimbali ba tey duñu mën a teggi piège parce que yoonu tasawuf Sëñ Tuubaa da ko tudde mahmahu tasawuf wa man nazal bi mahmahi tasawuf wa man bi mahmahi tasawufi nazal maam bila murafiqi maa say in kamal loolu la ko waxee dane fa innahu yajuru fi bahri rada maam day féey ci géeju alkane parce que mën naa dem ba saytaane moo koy tatafu di ko wan ay mbir di ko teete te moom ci sariha bu audité boppam ci sariha xam na ne mëtalul li yàlla digle kon sëñ bi wax na ko ci biir masaalik nee na loolu tamit mandargam jayu yàlla la même nit bu dee mooy yàlla xéewal yu bari tamit yàlla da koy jay rek comprendre nga kon yooyu ay xeetu sew-sew la yu bari yoo xam ne yu wane ne ñaar yëpp benn mënta ñàkk léegi nag borom xam-xam yi koo xam ne dafa ne tasawuf kese lay fiq dong lay jëfandikoo du jëfandikoo tasawuf kooku dañ naan kooku sindiix la waaye nag mbiram yàlla moo koy àtte sindiix mooy lan sindiix mooy koo xam ne dañu jàpp ne day feeñal ak jullit ci kaw di nëbbu leneen ci suuf duñ ne faase duñ ne naafiq parce que gëm na mooy ki nga xam ne dafa bàyyi tasawuf waaw dafa bàyyi fiq di jëfee tasawuf waaw moo tax maam dañ ne Maalik moo ko wax dane wa man tafaqaha bila tasawufin fa su tafassuqin sarihan fahrifi bu fekkee te fiq la jiital dañ koy jàkke faasiq nag bari nay façon yaa ma gën xam yéen borom xam-xam yi bu dee faasiq bari nay façon am na alfisq bil amal am na alfisq bil kufri yooyu yëpp ay fisq la yoo xam ne mais bu dee bii comme que jullit la dañ koy jàpp alfisq bil amal nanguut a jëfi jullit mais gëm na yàlla kon dañ koy jàppe ne fisq faasiq la daal mu ne nag koo xam ne wa man yakun bi aksihi fa innahu ila tasanduqin amala sha'nahu koo xam ne si nag dafa ne tasawuf doong la jëfandikoo sindiix la sindiix mooy koo xam ne si ne dañuy feeñal lii di def ci kaw waaye am na lu mu nëbbu ca biir duñ ne nag munaafiq la parce que munaafiq tamit dafa am ñaari façon nifaaq ak nifaaqul aqdi ak nifaaqul amali nifaaqul aqdi mooy koo xam ne ci pas-pasam day feeñal ak njulit te gëmu ko kooku moom yàlla wax na fañ jëm mooy fi darakil asfal am nifaaq goo xam ne si ne nifaaqul amal la mën nay jëf ci kaw gëm na mën nay jëf ci kaw waaye mais li muy jëf sellalu ko moo tax suñu borom insa aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum moo ngi boo xoolee ci suuratul ahzab mi ngi koy wax nga xam ne ñaari nifaax yooyu maam yàlla saxal na foofu ne ñooñu ay jullit lañ waaye nag nifaaqul amal la ko borom xam-xam tudde xam naa détails yooyu sax du jar ñu ci ñëw bala ñuy jaar sax fii daanaka li ci gën a fës sax dañ ci sëñ bi honnêteté intellectuelle bi nga xam ne am na ko ci biir téere bi nga xam ne du wax lenn lu dul delloo ko ka wax nga xam say waa waxi boppam sax daf koy leeral waaw loolu mooy wax Maalik gi nga junj léegi waxoon nañ ko sànq Ghazali Ibn Ata'illah ak ñu ci bari nga xam ne wax na ne su ma nee nii xaala wala ma ne xultu am na ku muy junj waaw loolu mooy xëy na mën a nekk delluwaay ci bindkat yi léegi nga xam ne gars ñoo ngi bind mooy honnêteté intellectuelle boobu noonu daal ak ci jamono yooyu noonu waaw jamono ji moom plagiat moo bari plagiat soit plagiat honoraire wala plagiat camouflé mais moo bari parce que mën ngaa dégg benn borom xam-xam wax dara nga jël ko comme que nit ñi amuñ information ne borom xam-xam boo ko wax da nga koy wax mais nag sëñ bi moom ragal yàlla gi daa tax muy raconter mbir yi ni mu ko diggee wala ni mu ko gisee ba sax buy def taxliix day wax xaala wala xultu
maane nga xam ne si na nga xam ne lii waxi boppam la moo tax dafa net li wa man ni ko Malik waxee woon wa man li faqihin wa tasawuf jami fa huwa la si xoqalahu an yu taba ku boole fiq ak tasawuf kooku la ñu war a topp mais ñaar ñi njëkk a jiitu kenn du topp kenn ittibaa topp nit dana am mais ci lan nga koy toppee yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad ka ko doon wax du yonent kon nit am na droit bu ko leeral ne lii muy nekk njariñ la mën naa woo nit ñi ñu pour ñu ñëw topp ko nekkut ne yonent rek moo sañ a woote waaw moo tax yooyu ay sew-sew la yoo xam ne nit ñi dañ koy moytu mais alxuraan da koy leeral bu baax a baax suñu jàllale daanaka ci introduction bi tey ci muqaddima bi sëñ mi nga xamee ne leeral na ilmu shariat ak ilmu haqiqa wala ñu ne tasawuf ak fiq nga xam ne li gën mooy ñu boole leen daf mel dafa wàcc nag di wax ci xam-xam waaw wan nañu yan xam-xam ñoo gën nit ki yi mu war a sàkku ji ak yi nga xam ne gënut ak lan mooy objectif bu xam-xam xam naa loolu suñu ci mën a dikkal rek ci lu ga balaa ñuy jàll ci yeneen bunt yi waaw yeneen bunt yi moom bala ñu see jàll xam-xam moom daa doon benn lu bari benn mën naa ne la benn furtu la bu bari mais nag sëñ bi ci xikma bi ko suñu borom joxoon ak ñor gi ko yàlla ñor daa bëgg njabootam gi mu yor leen ci xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ nag suñ ko waxee mooy xam-xam boo xam ne day jural nit ki ragal yàlla li ñu doyee xam-xam moyen la waaye wasila la waaye du xaaya alxaayatu mooy ridallah boo amee xam-xam mooy xam nga ne yàlla daa bañ lii te ku def lii am meram nga moytu ko xam nga ne yàlla daa bëgg lii ku def lii am ngërëmam nga def ko loolu mooy utilité xam-xam kon nit ki su bare xam-xam ba jàng fànn yëpp te ragalul yàlla day mel ne kooku duñ ko tuddee borom xam inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala funun kooku même bu def fatwa sax kenn du ko déglu mën nañ ko déglu ci àtte sariha parce que dañ naan dëgg la ñu xool dëgg mën nañ ko jële fu ne waaye moom la muy wax kenn du ko roy ci jëfam laa bëgg a wax moo tax Sëñ Tuubaa dane was alil xaalima waxsul muttabi na nga laaj borom xam-xam waaye na nga roy kuy topp sunna waaw xam nga différence bi am na ci ñoo xam ne xam borom xam-xam lañ mais ay saay-saay lañ ndax dañuy net li ci téye dama gis yoo xam ne dañ ne yàlla nee na man jaabil xasanati falahu ashru amsaalihaa teg booy biteelu sàngara boo guuxee benn guux jàng benn baat alxuraan waaw comme moom mi ngi comparé guux bi buñ multiplier baat yi fukk kon am na fukki baat plus benn guux xam nga loolu ci xel rek da nga naan ko nii la war a demee mais li mu xamul mooy lu bon tooke la Sëñ Tuubaa rek ñu ko daan tere dana ni ngeen bu ngeen gisee ma leen di digal ngeen di def lu baax te sax ci mooy ab safaan bu jógee jërul ngeen tiit ndax taxu leen koo jóg foofu mën nga ko déggee ñaar même boo loroo ci safaan bi ci saaxir boo àggee li nga doon jëf la yàlla attee xam nga comprendre li ma wax xam déet jëf jum la fekk ngay def sa xol fi mu nekk loolu la yàlla atte mais du la atte ci lim ñeneen ñi doon di def moo tax suñu borom léegi nag moo tax boo xoolee buy alag mën naa alag ñu bari tukkil àdduna wala dara waaye kenn ku ne nag day na atte par détail yow ko lii bi nga koy def lii nga si jublu woon moom xam na ko moo tax yooyu lu mat a xam la xam-xam nag sëñ bi wax nañu li ñuy jariñ mu ne xam-xam boo xam day jëral nit ki ragal yàlla wàcce boppam dëddu àdduna te yàlla tax bari teggin maam wane soxla gum soxla woo boromam ak di tawaadux bañ a rëylu ci kaw nit ñi ak tamit sellal xolam te yàlla tax ba pare tamit not ba kanam ba moytu mooy yàlla yi ba pare nag loolu mooy li nga xam ne si ne moo koy jariñ xam-xam bi koy jariñ te loolu suñ borom moo ko wax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama maam ñi ragal yàlla dëgg-dëgg ñooy borom xam-xam yi te loolu xam ne dañuy jëfe seen i xam-xam daal waaw te loolu yàlla moo ko wax inna lasina amanu wa hamilu salihat daa waxaat na feneen shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi foofu ulul ilmi la teg troisième position bi mu jàllee moom suñu borom malaaka yi la ci teg muxarrabuuna yi wala malaaka yëpp daal di ne nag wa ulul ilmi ndax loolu qaa'iman bil qist la ci teg ñi nga xam ne ñoo sax ci maanu sax ci maanu bokk na ci booy jëf lu yàlla moom nga jëfal ko booy jëf lu nit ñi moom nga jëf ko te yàlla tax booy jëf aussi loo xam ne wala wax nga sàmmonte caag aqi moo tax suñu borom ne way saa xultum fa'dilu wala kaan saa xurbe bu ngeen di wax na ngeen équilibre na ngeen maanu na ngeen juste maam nit boo koy témoin boo koy seereel da nga koy seereel loo xam boo xamul nga maanu ci ndax boo bëggee def li ñuy wax tamal lux bëgg koo neexal mën nga caa dugg ci wax loo wër ta wax moo tax loolu sëñ bi da koy tere lu bari moo tax xam naa foofu dinañu fàttali bu baax nga xam ne nit ki nga xam ne day wax wala borom xam-xam bi
waaw nit ki nga xam ne day sóobu ci yoonu yàlla war naa yemale ñi koy tagg ak ñi nga xam ne dañ koy xalab waaw nga xam ne du tagg moo koy taxee wax wala koo xam ne tamit dañ koy xalab loolu dafa waaw loolu baabu fil xalqi lay gën a jege day gën a jege mën nañ cee xam naa kon damay def synthèse ci buntu ci introduction bi rek nga xam ne ki nga xam ne dafa bëgg ak texe àdduna ak texe ak àllaaxira moom dafa mel ne lii mooy mu am xam-xam waaye mu jëfee ko wala taalaman bi anna ilman wa amal ma wasilata saadati ajal mooy bonheur bi nga xam ne moom la ñuy wër nga xam ne fama lazina saidu fa fil janna te jannatin arduha samawati wal ard nit ki nga xam ne daf ko bëgg mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam ba pare daal di koy jëfe nag te jëfe ko noonu mooy day ànd ragal yàlla ànd nga toroxlu mu nekk am moyen boo xam ne daf koy dimbali ngir mu àgg ci ngërëmal yàlla yi kon introduction bi daan loolu li koy tëj ci téere bi am na ay tatimmaat damaa xamul da ñu ci mën a dikkal ci sëñ bi yi mu fi indi ci waxtu ni mu amee solo ak nañu mën a dundalee waxtu yi waaw ci nawaafil yi ñu war a def ci sadaqaat yi ci koor yi ak lu mel ne tafakkur xalaat méditation solo si mu am zikr tudd yàlla lu mel ne ci bis bu mel nii nga xam ne bisu xasida la waaye xasida suñ ko waxee xasaidi zikrun wa shukrun wa salaat la wax sama xasida yi tudd yàlla la sant yàlla la ak ibada la waaw moom mooy te insha Allah bi xidmati haadil amin la wax yaabul kulli laa rabbil alamin kon yaakaar naa diggante boobu noonu dikk fi dina am solo surtout ji jamono yi ñu toll nga xam ne li ñuy wax notion de temps moom ñun dafa mel ne suñuy jafe-jafe la te wax na ci diggante bi sax ne yaakaar naa ñi nga xamee ne dañoo faatu liñ gën a xemeem mooy dikkaat fii ci àdduna même su dee ñaari rakka wala benn laps de temps lañ fi am ngir profité ci temps boobu noonu kon waxuma laa nag ñun ñi fi nekk nii ni ñu war a mën a jëfandikoo temps boobu nga xam ne moo gën a cher ci dunduk doomu aadama bi. waaw loolu moom dañ ci sawar lool ndax ñun dañoo confronté ak beneen monde boo xam ne moo ñu absorbé suñu temps bi ñu jotoon a am muy li ñuy wax monde virtuel. mag ñi amoon nañ sensu surtout jamono ji beru yombatul. mën ngaa toog sa néeg jàpp na da ngaa beru. mais yaa ngi gis le monde dans ton téléphone loolu c'est compliqué. mag ñi dañoo dajale woon nag dañoo amoon ñetti monde spirituel. am monde temporel. monde réel. waaw monde social ak ñun nag dañoo amaat beneen monde de plus mooy monde virtuel. léegi nag mag ñi man damaa jàpp loolu sama xalaatu bopp la gisuma ko ci benn téere mais damaa jàpp ne mag ñi. li taxoon ñu réussir. mooy seen monde spirituel. dafa dominé woon seen monde temporel. dominé woon seen monde social nga xam ne spirituel bi mooy moteur wala boog mooy ligne conducteur seen dund. moo taxoon ñu réussir. ba pare maladie yu bëree bëri intérieur dawuñ ko am. ay stressé. par exemple angoisse. xeet yooyu daanaka may tooñ a gars yi feebar tubaab mooy jamono booy feebar suñu jamono ji. waaw xam nga loolu ay dépression yooyu man damaa jàpp ne. léegi nag mu desaat monde virtuel bi amaat beneen temps bu jël bu yaatu bu mu jël sunu kii sunu temps. muy fitna. dëgg yàlla man fitnal max yàlla ko jàppee. am na njariñ nag. waaye am na fitna boo xam ne nit ki bu yërul boppam rek. maam toog. di utiliser yooyu. da ci am benn bonheur que fàtte ne moom murid la daal. maam murid la ndekete. ndax murid sëñ bi nga ko waxee ama dawaa mu sikri fa huwa akbaru min kulli muridin yuksiru sëñ Saliou sax da koy wax lu bari. maam tudd yàlla lu bari man ngay def dara di tudd yàlla sa xol di tudd yàlla sa xel. loolu bu yàggee. da lay dimbali ba nga man notion de temps man ngay nekk fi ngay liggéeyee. di gérer sa temps. man ngay nekk fi ngay def li ngay def. transport yi yëpp di gagner du temps. mais ñun d'habitude am na maam seytaane foofu. réussir na fi lu rëy. en fait day mel ne dañuy gën a topp. en fait laxu yi. moom laay tuddee laxu comme yoo xam ne diw wax na diw. wala révélation nga xam ne yow titre bi pour mu gën a garaaw faw ñu def ci révélation yow nga dugg xool. te yow su fekkee ne lu bon la. le fait que nga cliquer. aimé yow participer nga ci lu bon li da nga ci am sa pourcentage ci bàkkaar bi majalis yi wax waaw tiktok bi ak tok bi nga xam ne boo toppee di yaatal day mel ne lu bon la nga yaatal ko inna la si ni yuhib antusian faay sa fili si na amanu lu bon bul ko jàppale bul yaatal bul xool bul def dara boo jumee bu dugg sax génnal léegi nag temps boobu nag tey dañoo jëlal lu bari léegi nag sëñ bi nag bi mu ñuy wax lii boobu lii xewdu woon léegi nag mu xamal nañu nag ñi faatu liñ gën a bëgg mooy dellu si àdduna donte benn tiercé la waxut saaxa waxtu de waxut seconde tiercé la wax tiercé mooy boo jëlee seconde nga diviser ko 60 fois mooy boo taalee chrono loolu naan tëj yooyu noonu loolu mooy tiercé ci sew-sew mu ne su certé boobu nag buñ ñëwoon ñoom donte ñu def ci lu baax delluwaat sax nga xam ne leen jariñ muy ku baax wala ku bon dana buñ ñëwoon moom la ñuy def léegi nag mu tax mu daan nañu kon
maa ngi leen di digal ngeen fonk dundal waxtu bañ a bàyyi di sàmmanteeg seen baatin mooy seen xol nit day waral di sàmm xolam xalaat yi mooy xool di xool li muy xool parce que day jeexital ci xol bi après aussi jéem a bàyyi lépp loo xam ne da koy perte loo temps jéem a góorgóorlu ci ak topp yàlla bu sax waaw te dëggu nga xam ne si ne bu ko defee rek mën na ko dimbali bu baax a baax ba dana am notion de temps boobu notion de temps bi nag sëñ bi waxaat na ko tudd na ci naafile yi rawaabit yi waaye fii comme que gars yi parfois dañuy groupé prières yi moom c'est compliqué mais bu fekkee ne ku yàlla na taw muy def loolu yàlla na ko suñu borom dimbali mu bokk waaye jéem a def nawaafil yi bokk na ci nga xam ne xëy na mën naa fatt waaw mën naa fatt kii yi ngay farata yi nga xamee ne doo ko julli duñ ko julli à temps suñu ñu nekk ci diaspora waaw xam ne jafe-jafe boobu lay waaw ak di def zikkar yi zikkar yi sëñ bi da koo bañ ba daf kaa widdal wérd sëñ bi am na wérd maaxuus bokk na ci li mën a gën a def raabit ci diggante murid bi ak Sëñ Tuubaa jamono ji yoo xam ne dana ko dimbali moom mën nay def liggéeyam nekk ci àdduna di dox ay soxlaama yëpp mais du tee dana def wisaal nga xam ne da ko def matin suba loolu moo gën a récurrent parce que day xam ne 2 fois dana ko def par jour par force ak sart yi mu àndal jàng alquran naafile ci guddi gi bàyyi bàkkaar yu mag yi yooyu bu yàggee soo ko toppee da ngay dem fa isantum wala tamutunna illaa wa antum muslimuuna ngay dugg par exemple da ngay dem mu jàll da ngay mujj doon julli dëgg ndax mboolem sart mu ci def rek boo duggee ci alquran ak sunna da nga fiy fekk ni ko suñ boroom taggee ñi koy def kon bokk na ci di baril woor parfois tamit suur yi nga xam ne da nga koy woor nga barkeelu di ci woor te yàlla tax ndax sëñ bi loolu la ñuy yéene suñ dund gi en fait ay seconde la ay minutes ay heure ay 24 heures ay mois ay jour ay kii semaine dañuy mébét di dem waaw rek yaakaar ne te chaque imaginez chaque 24 heures am na benn livre am na benn page buñ tëj beneen page commencé nga xam ne ñun ñu ngi taalif daal ñu ngi taalif ay téere te xamuñ kañ la danañ ko lire ëllëg nag mais pour mu riche moo tax mu digal ñu yooyu wax na ci wérd wax na ci sikkar yi ñëpp ko man laa ilaaha illallaah ni ko Seydina Nuux dénke woon doomam ji asamaan ak suuf bu ñu doon ab dank bu ñu ci dóoree laa ilaaha illallaah mu tas ngir doole sëñ bi wax ne laa ilaaha illallaah tuurisu maam tawhidul maharifa maam boo ko dee sikkar lu bari da nga am tawhidul maharifa wax na ko ci biir Masaalik sikkar bu ne dañuy wax li muy jariñ foofu kay andi nañu fii sikkar yu bari sax lu mel ne laa ilaaha illallaah ñëw na ci salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi ak solo si mu am lu mel ne laa hawla wala quwwata illa billaah nga xam ne bàyyiwul nit ki ci dara nit ki fi muy xëyee li muy léemoo waaw ba su waree tëdd li muy léemoo lañu ko foofu loolu lépp nag pour ñun ñu dundal suñu waxtu ndax loolu moom li ñuy préparé wala li mu bëgg dañoo bëgg man boog damaa jàpp ne ci sama déggin ci comme yéene gi ñu yéene ñu baax daa bëgg ñu bokk ca innal lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu te istiqaama sax daanaka mooy constance boobu mooy nit ki nekk ci dara saxal ko te mooy ci suñ jamono ji suñ xoolee loolu moo gën a jafe saxal mbir sama kii mën nañoo commencé rek moom xëy waaw te waaye du sax ñaareel ba tasawuf sikkar dafa am solo parce que le fait que mu jiital sikkar teg ci fikkar waaw loolu boo dee gëstu ci tasawuf da ngay gis ne dañaan a sikru yuurisul fikra waaw wala tuurisul at sikru yuurisul fikra maam boo dee sikkar lu bari bu yàggee da ngay fikkar ci mbiri suñu borom yi bu yàggee tuurisul mahabba aussi ndax li tax sëñ bi mi ngi koy wax ci biir nuuru daaray ni maam yaa xayra man bihi ta'annasal xaqir wa xayra man bihi tawajjahal faqir en fait da ngay dem ba al unsu billahi di wéttalikoo yàlla sëñ bi daañu ko dénk bu ngeen xëyee ni ngeen jëtal jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey ni ngeen wéttalikoo ndigal yàlla te bañ a wéttalikoo jëmm xam nga yooyu bu yàggee da ngay def muraqabatu daaima al muraqabatu daaima mooy tuurisul wilaaya loolu la kon kii lii daanaka dana wane méthodologie sëriñ bi nga xam ne ni mu jiitalee sikar teg ci al fikr nga xam ne ñoom ñaar sax léeg-léeg day mën a ànd nit ki diggante bi muy teewlu te fikr loolu la doon mooy nga teewlu di xalaat li ngay def di xalaat màggug yàlla gi di xalaat yi nga xamee ne xëy na mën na laa soññi ngir nga def lu baax ni mu leen toftalee mu teg ci alquran te li nga wax ci temps tamit daf mel ne am na fi muy waxaat naa fa saadiqul muridu may yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yataqibu kon am murid dëgg te saadiqul murid la wax mooy ki nga xamee ne day contrôler tempsam nga xam day am gestion bu mat sëkk ci temps bi ni mu koy jëfandikoo ndax temps li waxkat ba waxoon ne dana kas say fi lam taqtaw yaqtaw moom soo ko dëggut daf lay dagg kon xam naa dañ lay bàyyi nga continuer
ci alquran sëñ bi ñëw na fa ginnaaw ci sikar su ko defee ñu dugg nag ci bunt bi njëkk mooy baabul xalq nga xam ne wax na fa yi nga xam ne moom mooy gàllankoor dox bi xam naa foofu la ñuy tënkee wax ji ndax sinon da leen déborder ndax masaal yi ni ma ko waxee sànq ab chef d'œuvre la nekk ba pare téere la boo xam ne bay di bari na lool dama jàppatut lim bi waaye xam naa ay jotaay lay laaj bunt bu ne suñ fa taxawoon rek mën nañ fa def temps bu bari waaye ci tënk rek xam naa ñuy ñëwal ci alquran solo si mu am ci dundu jullit bi waaye rawatina murit bi nga xamee ne day xëy nag moom ci toolu sëriñ bi te sëriñ bi xamoon nañ ab toolam alquran la woon bustaani kitaabullahi wa sunnatu nabi waaw kon macha allah wax ji am na solo waaye comme li nga ko waxee rek bu ñu tënkee ci jaamu yàlla yi kon day mel ne dañu naan ñu yéen a ngi def yi kat waaye am na yu leen mën a yàqal mooy xalq yi loolu mooy dëpp dernière partie bi kon bala ñoo ñëw foofu ñu ñëw ci alxuraan ndax nit mën naa nekk ci lu baax mais nit ñi dañoo bëggul ku baax nit ñi bëgg nañ saalix mais muslix lañ fa bëggul saalix mën nay jaamu di def ñaan diw daa baax waaye bu ca boolee di leen woo lu neexul seen bakkan dañ koy sonal no daa compliqué kii day jaay lu amul ab sew la boo xam ne duñu ko bàyyi xel te suñ xoole ku mel ne sëñ bi jafe-jafe yi ñu amoon seen dund daanaka loolu bëggoon a defar ab société rek moo leen ku mel ne ku jël def rénover dara da ngay sonn ba ci sans politique bi sax dañ koy gis ku ñëw bëgg a changer daa nga am jafe-jafe waaw boo ñëwoon toog fee di wax dañ naan non ça il est bon macha allah jub na tout ça mais boo ci bëggee boolee action nag pour changer ñëpp dañ lay noono loolu moom muy diine muy àdduna ci yow waaw parce que nit ñi seen bakkan lañ bëgg kon bu dee alxuraan ci la ñuy tëje buntu boobu ci jaamu yàlla sëñ bi daa bëgg ñu taxaw ak alxuraan parce que alxuraan sifatun min sifatillah te alxuraan sëñ Tuubaa lu ne def na ko ci alxuraan sëñ Tuubaa waxuma sax malakan yi mais lu ne ci action bindal na defal na kër alxuraan kees goo xam ne alxuraan kese lañ fay def ab lal daw ko tëdd alxuraan lañ daan teg lim gënoon a bëgg alxuraan la nit ñi ku koy jox cadeau kaamil nga koy jox ba ci tubaab bi sax suñ ko joxee kaamil da koy jël yaa kitaabal karim habibi loolu li muy jooñ soññ ci murid bi mooy sëñ bi dañoo limal mu ne ama fawaidu xiraati faqat raxaba fiha qawlu baxdu man naqat fa man arada al xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaw mam bayit wi dong bu ci yemoon ñëpp jege yàlla lañ bëgg ne nay jàng alxuraan te mu ngi ko fàtte daal ci teg ne xultu mooy li ñu doon wax lii moo ko wax fa man yurid ridal rahmaani lu mu ca teg mu ne fal yaqra il qur'an noonu dane fal yusbitan tadabbur al qur'an foofu fii waxul xiraa tadabbur la wax dane képp koo xam ne man sëñ Tuubaa maane loolu mën naa doon li ñuy wax at tajribatu nafsiya loolu day am ci nit yàlla yi léeg-léeg gars yi nga xam ne ñaan lii dalil amu ci loolu lañ xamul li ñuy wax comme expérience de vie wala expérience day am da nga gis benn waaye def benn expérience toog di waxee historique am nga jànge ci dara nit yàlla yi day am moo tax ñaan tajribatu saalihiina wala min aqwali saalihiina dañ ko testé ba xam ne lii nii la demee ñu doog ko ñemee wax ko xama li may wax waaw léegi mu ne man sëñ Tuubaa maa ne képp ku bëgg ngërëmul yàlla nay tadabbur alquran tadabbur bu dee am na ñetti niveau ibtidaaya kuy doog commencé di tadabbur wala mu def muy jàng alquran teewlu bàyyi xel ne mi ngi jàng waxu yàlla màggu alquran mu koy teewlu am na tadabbur boo xam ne da ngay xam maanaa bi ci kaw nii rek arab am tadabbur boo xam ne da ngay xam peut-être tafsir yi sew-sew yi am ni tadabbur boo xam ne nit yàlla yi ñoo koy def ba ñoom da leen di jural ay xaal yu bari comme ni ko jàng alquran baax na lool solo si bari na waaye kon mi ngi ëppee solo ci di ko settantal ba pare di jéem a góorgóorlu ci jëfee ndigal yi dafa mel ne Sëñ Muntaxa sax ci loolu la ñu woo ci xasida yi waaw ne njàng mi baax na lool waaye njàngum settantal bi xëy na dana dimbali ba gaawal sa dox bi nga xamee ne xëy na dina dimbali yegg gi dina la dimbali mu gaaw lool waaw xam nga xam-xam mooy carburant bi mënta ñàkk ci dox bi parce que nit yàlla da ko bind vide mënta am boo dee jàng nii alxuraan jàng xasida da nga am ak leer mais boo xamul fi nga teg sa tànk man ngaa jégg foo xam ne du yoon wala boo dee maam jéggi ndigal yàlla yi nga xam ne ay farata la kooku lëndëm la lay jural ak la ngay def lu mu baax parce que suñu borom dane sama jaam du ma jege loolu lu gën li ma farataal ci moom kon point de départ bi mooy yooyu faaw nga xam nañ koy def après nag boobaa nag moo tax sëñ bi buy wax sax am na ci mañ moo xam mu ne am farata yi kenn du ci laaj ndigal farata yi dem ci sëñ bi ne ko man damaa war a def nii déedéet yàlla moo la ko digal nga julli digal ko sëñ bi kon yow loolu li ngay war a laaj ndigal kay mooy yeneen wérdi yeeg yu sew sewaan yi nga bëgg a def li leen naqari woon sa bopp nawaafil yeeg yooyu waaye yooyu kenn du ko kii mu teg ca tax daan ne
adim tilawatan lisil kitaabi wala salaasata min asaabi fii kulli yawmin duuna hijraanin kama talabatul ilmi lahu sawuntema moo ne na nga saxal jàng alquran donte ñetti isib la wax na ko feneen sax adim tilawatan lisil kitaabi wala salaasata min asaabi nga xam ne foofu dafa digal murid yi na nga jàng alquran donte ñetti isib bu dee wirdu maaxuus digal nañ la boo mokkale alxuraan ngay def ñaari isib ak nisif di ko naafila di ko jàng kon kooku dalaa digal mulaasamatul qur'an mulaasamatul qur'an dañ naan min sifati mutasawifiina al awaluha talaasumul kitaabi wa saani talaasumul sunnati assaalisu talaasu mulaasamatul masjid nga xam ne loolu lañ ne ñett yooyu soo ko defee seytaan du man ci yow dara alxuraan boo ko dee jàng nekk ci tasawuf moom lañ daan mulaasama moo tax ñoom c'est très difficile nga gis leen ñu déroper ndax mulaasama boobu waaw mulaasama boobu parce que alxuraan leer la goo xam ne suñ borom moo lay protéger virus bu bëgg a ñëw automatiquement suñ borom mën na laa xamal ne lii kat boo ko teg li ma wax wala dara nga xam ne ci kaaraangeeg suñ borom la ngay nekk moo tax suñ borom ne inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaani yarjuuna tijaaratan lan tabuur nga xam ne foofu moom mooy jënd am na prix mooy mën nañoo wax ne alxuraan mooy marchandise su borom bi subhaanahu wa taala kay mooy marchandise bi léegi nag alxuraan moomu nag suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggante ko ba tàyyi ne ku koy jàng da la defal nangam mais non seulement day defar sa xol Sëñ Tuubaa wax na ko ci biir da ngay gis sax mu ne wahab liya tajwida wa tafsira da koy wax lu bëree bëri ci biir kii kon murit wërta sàggane alxuraan mën nañoo wax su bañee seytaane jàng alxuraan farata la ci ab murid farata la ci jullit ñëpp sax waaye rawatina am murid rawatina am murid farata su plus la ndax moom wala salaasata min al ahzaab loo ñàkk passé ba mel ni man war ngaa jàng say ñetti isib nga waxee nga xam ki jël wirdu bi sax moom dafa war a taxaw jàng alxuraan te ci biir buntu boobu danañ ci gisee ne dañ doon wax sànq ci thèse beeg antithèse ci mutasawwifuuna yi comme ni nga ko waxee am na ñoo xam ne seen wirdu yi ñaan yor jàpp nañ ne moo gën alquran wala moo gën a rëy alquran waaye dañ suñ gisee ci biir danañ gis ne sëñ bi dafa mel ne loolu dajji na ko ne alquran moom mooy téere bi gën a moom mooy li gën lépp ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu màggee ak ni mu teddee sëñ bi dana am na bayit bu muy wax ne benn arafu alquran moo gën yonent bi wa ayatun wahidatun moom moo gën xayrun min nabiyyin al adnaani bayit ba noonu la ko waxee kon dañuy basculer rek directement ñëw ci nag baabil fil xalq nga xam ne moom buntu bu yaatu la sëñ bi ñëw na ci yi nga xam ne moo mën a gàllankoor nit ki nga xam ne day dox jëm ci yoonu yàlla wala ngir def lu baax mu andite nag ñeent noon yi surtout détaillé fii xam naa nga ñëw ci rek ci tënk waaw su ko defee temps bi su ko matut ñu yem foofu waaw incha allah jërëjëf sëñ Ahmadou ni nga ko waxee ci alxuraan rek am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sax liñ nekk moo gën alxuraan loolu moom maam benn nit ku wér rek du ko wax maam alxuraan moom ni yàlla gën a mbindee fi la alxuraan gënee lépp lu dul moom bu ci yonent bi alxuraan a ko gën comme ni nga ko waxee nga xam ne ndoxu taw ni muy def ci xol ni muy def ci suuf mu naat boo doon roose bu ñu doon roose dëkk bépp mënuñu am lool noonu la alxuraan di def ci xol moo tax képp ni ko sëñ bi waxee boo ko saxee di ko jàng mi ngi koy waxaat ci biir ci biir kii nu mu tuddati sax jës bu mi ngi wax ne maam ayatu taaha ahmada la tatnaha sarmada wa nathawa sawil xola an xattiha bi xalam arsalahu llahu ila nga xam day ñëw wax na ci sax boobu naan mu wax ne waman mu ne képp koo xam ne wan na ko gannaaw te du ko geesu waaw manat bara xan huwa ma tadabbara fii xasa rabbul wara uddu katan li la waam waaw nga xam ne foofu métaphore yu xoromu la ciy def loolu xanaa danañu kii benn xew-xew bi nga xam ne moo fi am ñi nga xam ne dañ doon gannaawal alquran ak sëñ bi loolu mu wax ci jës bu waaw nga xam ne ki nga xam ne daf kaa dëdd wan ko gannaaw sunu borom ne mën na laa gàccaal ba nga xam ne da ngay mujjee nekk ab koo xam ne ku ñàkk solo ngay doon ci nit ñi te loolu dafa mel ne gis nañ ko ci jamono ji say alxuraan ñi nga xam ne dañu leen gannaawal waaye dafa mel ne adduna yar na leen wala fañ leen yóbbu yar nañ leen ba nga xamee ne nit ñi dañ leen mujj sax di leen reetaan ndax nañu mujjee xam nga alxuraan moom Sëñ Tuubaa dañoo waxal kuñ coupé xolam moo koy bañ man a'rada an zikri fa inna ma'ishatan danka sëñ bi wax na ko ci biir fu gën a leer ci biir mimiya la ma shadda an kitaabillahi ila sabhu dasaila nu mu ko tuddee juróom-ñaar la wax zanbun wa kibrun wa israarun ala lahibin ihtimaadun li wara dox ful yaqiini yenn yooyu mooy waral juróom-ñaar yi ku ci am rek dañu coupé sa xol ba leeru alxuraan dugg sa xol
mooy waral nit di suufeel alxuraan parce que alxuraan du maxluux alxuraan min sifatillah ku ko suufeel yàlla nga suufeel bu doon dëkk yi nga xam ne si ne dañuy àtteel islam ku wax loolu suñ ko tuubloowu du suubu dañ kaa war a rey ndax dafa ŋàññ yàlla mais nag loolu nit ku doye di moo koy def ndax téere bi képp ku ko jéem a suufeel rek yow la yàllay suufeel te yàlla dogal na sax àdduna yar na ko te dana ko gën a yar yàlla na ko yàlla gindi te teg ko ci mbooleem ku koy suufeel rek yàlla na yàlla gindi. xam naa ñu ñëw ci baabul xalqi ci buntu bu njëkk bi nga xamee ne waaw baabul xalqi moom sëñ bi yàgg na ko wax mooy ñeenti noonu lañ am mooy an nafsu wal hawa wa dunya wa sheytaan alhawa la jiiteel alhawa mooy bànneex moo alag ñu bari yàlla da ne afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawa wa adallahu llahu ala ilmin wa xatama ala samhihi ala qalbihi wa samhihi wa jaxala ala basharihi gishawa léegi lam ca teg moo yéeme fa man yahdihi min ba'dillahi afala tazakkarun kooku dootu gindeeti ko parce que dafa jël bànnee xam def ko yàlla di ko jaamu loolu nag jaamu dara mooy lu mu la digal nga def doo xool lu ci yàlla bëgg wala lu mu bañ loolu ko neex da nga topp kon hawa Sëñ Tuubaa wax na ko sax daan ne wa xaq la kaj xal xaidal hawa wala taxkas fa tax wi xadabal mawla ala bul inversé bul jël sa xel sa bànneex di ko diriger da nga jël sa xel muy diriger sa bànneex parce que xel imam Xasaali di ko jox importance ci dundu nit ndax yàlla li tax muy adressé ne laxallahum yaqiluuna laxallahum yatafakkaruuna élément bi ñuy utiliser pour réfléchir kooku xel la moo tax xel mooy diriger bànneex mais bànneex di diriger xel moo tax sëñ bi ne na nga jël sa xel bu la sa bànneex digalee dara xel mi ni nga koy utiliser xool loo xam lii ndax yàlla bëgg na ko lii ndax loolu xel yi moo lay may raisonnement boobu ba nga am arrivé à une conclusion nga doog a def mais boo defee inverse bi nag da ngay def sax léegi naa nit ki lu ko xelam digal mu def loolu peut-être mën nañ ko wax jublu ci ñaawal mais bu dee xelu diine moom lu mu la digal nga def xel kenn du ko jiital ci wax yu la ñuy jiital mais bu dee xel mën naa doon élément boo xam ne dana jëriñ nit ki ci mu mën a xam fi mu teg tànkam moo tax sëñ bi daan ne na nga jël sa xel nga def ko mu womat sa bànneex mu teg ca saytaane te wax na sëñ bi wax nañu ni ñu notee xel ni ñu notee bànneex mooy par exemple wax yu bari yu amul njariñ saxaw tudd yàlla gu bari dana waral nga am jeexitu tudd yàlla leeru yàlla sa xol ngay ragal loo war a wax lu amul njariñ nga bàyyi ko loolu bu yàgg leeru yàlla da lay dugg ba dootoo mën a sax jaxasoo nit ñi ci yenn yu amul njariñ loolu ba tey day duggaale ci àdduna saytaane nag muy ko yéeme koo xam ne si ne moom pexeem dafa bari parce que saytaane am na sax benn borom xam-xam bu wax ne li suñ borom ne inna kayda seytaane kaana da'ifa daa ne inna kayda kunna azim mooy seytaane am na yeneen possibilité bu la mënta def loo mooy gi am na yeneen possibilité mais bu dee soxna yi moom góor jamono moom soxna doo nga mën a am xabaayilu seytaane waaw léegi mu ne par exemple seytaane mën na laa tee def Sëñ Tuubaa dañoo maam loolu Sëñ Tuubaa da koo décrire da lay njëkk a taayelloo nga bañ a def boo jógee def mooy la gaawal ko soo ko gaawalee boo ko bañee mooy la yeexal ko soo ko yéexalee mu naw loolu yow koy yàggan gaay yow xoolal gisoo yow gaay yi julli wu ñëw julli nga yow yëmoo gaay léegi nag boobu da lay dugal ci xoj bu naw sa jëf moom xoj bu googu mooy jur kibr nga xeeb ñëpp da ngay naafi la guddi tax ngay xeeb nit ñi da ngay jàng alxuraan tax ngay xeeb nit ñi nga xam ne yow say jaamu yàlla jàpp nga ne tey ëllëg ci ngay sukkandiku pour te tasawuf day bañ lool ay jaamu yàlla kenn du ci sukkandiku ay mooy yàlla kenn du ci sukkandiku da ngay sukkandiku ci ngëneelu suñu borom ndax même jaamu yi bu ko yàlla taaraaree wala boog bu ko seggee ay 5 pour cent 0 virgule yooyu ma ci des waaw ndax sëñ bi da koy wax nee na loolu lépp da koy wax kon saytaane dafa bari doole mu ne nag saytaane pexeem mucc ci moom dellu ci yàlla rek moo tax mu ne bu saytaane sànnee sa xol dara léegi da koy dal da koy def jullit ñu bari da ngay gëm dara lool foofu tamit fi joxe misaal bu am solo ne ab mi ngi mel ne ab xaj ab boroomu xaj bi su la songee rek da ngay dem ci borom waaw bu fi nekk di dóor ak dàqante waaw comme seytaane moom comme yàlla moom daanaka avertiroon nañu ne inna seytaan lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan loolu mooy léegi nag sëñ bi loolu mooy fooram xam nga sëñ bi du la wax rek problème da lay wax problème ne lii problème la mais solution baa ngi nii seytaane boo ko bëggee mucc saxalal tudd yàlla xasida yi tudd yàlla la jaam yàlla yu bari sikar yi boo ko dee def même nee na bu seytaane sànnee sa xol lëndëm boo tuddee yàlla rek da nga gis ne day dañ boo sànnee sa xol ak ñaaw njot sa mbokkum julit boo tuddee yàlla day dañ nga xam ne loolu day tegtal ne moom kon seytaane nit ki lim ko mën a xeexe rek mooy muy tudd yàlla gu bari jàng alxuraan jàng xasida
di sàmm xelam nag ci côté yooyu ak xolam loolu dafa am solo lool parce que loolu mooy waral yu bari foofu lay juddoo yaakaar andi na fi sax ci ay kàngam ay borom xam-xam yoo xam ne ci seenu dox nga xam ne àggoon nañ fa sori lool waaye seytaane daa mel ne da leen a dog yàqal leen seenu jaam balaam ina baam wara dafa mel ne andi na ko ci ak yeneen borom seytaane xam-xam ci jaamu yàlla la lay jaare mën ngay julli mu ñëw yàqal la mën ngaa génn mu ñëw yàqal la waaw xanaa kon ñaareel ba ñu àdduna moo ci topp waaw àdduna moom suñ borom misaal na ko ci benn aaya ci juróom benn mbir innamal hayaatu dunya lahibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad misaalaan ñu ko ne ñu dafa mel ne rek am nawet mu taw gàncax gi naat buñ demee ba ci tuur rek maam mun wow noor bi ñëw jur gi rappaaji affaire bi ngelaw li ñëw wal ko mu naaw dañuy wan muddug àdduna ni mu ñàkkee solo mooy lu moo tax mu ko tudde daarul xuruur sëñ Tuubaa misaala na ko ci biir mu nawir wala mu layin ne mi ngi mel ne rek day sol màggat mu jigéen la mu sol yërey gone maam day ras mais day defar comme gone def ay fond de teint comme ni ko nit ñi defee léegi boo gisee jàpp ne wala moom mu jël dugg comme photo xew mu photo wu daal di raxas photo bi nga jàpp ne nii la mais boo demee ba ak réalité ba xaqiqiya bi da ngay regretter te booba yaa ngi ci sor porte boo xam ne dugg nga yaa ngi ci xayaatul barsaqiya goo xam ne si mënoo def retour kon loolu day tegtal ne àdduna loola ci mën a arrivé ci ñi lañ nekk ci la ñu dund waaye jiitalal jaamu yàlla comme ni ko sëñ bi doon waxee na ngeen nangoo na ngeen jiital nangoo jaamu na ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey tegaat ci ne jox ñu conseil ne ñu bu leen wóolu pexem seytaane li ngeen def lu mu baax xam leen ne seytaane mën na ñëw yàqal leen li fekk demu leen bay tàqale ko seen roo bu leen jàpp ne mu ci ngeen ci kon loolu mooy sëñ Massamba waxtaan am na solo lool ñu ngi doon waxtaan ci téere sëriñ bi di Masaalikul Jinaan muy téere bu am solo bu gànjaru lool boo xam ne comme ni ñu ko waxoon sànq ab seetu la nit ku ne mën na ci xool boppam ci dox bi muy dox ngir jëm ci yàlla xam naa waxtu wi ci buntu bu njëkk bi rek la ñu am nga xam ne suñu ñetti buntu la ko def waaye baawul fil xalqi rek nga xam ne tënk na fa yi nga xam ne moom mën a gàllankoor nit ki mu lu mel ne bakkan lu mel ne bànneex lu mel ne seytaane ak adduna nga xam ne sëñ bi ci jaawartu daf mel ne suñu bëggee gindiku rek dañuy yem ci bayit boobu mooy lu mu wax yëpp gindi leer la axattu min duniyaahu zaadi min jilaa wa qaadalil hawa wali safar ji daal mooy ñett yee moom fexe na ba tàggat leen ba nga xam ne moom comme ni nga ko waxee sànq moom moo leen di jiital moom waaye ñoom jiitaluñ waaye seytaane mi nga xamee nag suñu borom da ngaa dàq ci yërmande moom fële rek la mën a jëm moom sëñ bi boobu aaxirul mataaf la nekk al bidaaya at tabatulu nihaaya waaw moom dem aaxirul mataaf la comme mu tasawuf fa nay wax loolu moo wa xumuri ilal jaani hiidu waaw dem na ba am ngërëmul yàlla lépp maqaama ak jiwaar la nekk foofu ok léegi nag bu dee ñun nag ñun tabatul bidaaya lañ nekk moom dañoo toll ci commencé daal keewaar la loolu keewaar la xam naa suñu Massamba dañu nattaloon ci waxtu mën na waaye téere bi xaajul sax xëy na du ñàkk yeneen jotaay yoo xam ne danañ am occasion pour àggale ko ñu àndoon ko suñu Massamba Gueye ñu min ko ci daara ji lool fu mel ne jaawatullah ak suñu Massamba Gueye ak feneen mu ñuy dimbali wax dëgg yàlla ba pare di jàngale di gëstukat ñu doon def benn tënk rek ci téere Masaalikul Jinaan ci bisu xasida yi ci 10e édition nga xam ne Jaalibatul Maraaxib moo ngi koy amee fii ci Paris xanaa dañuy wàcce foofu kàddu yi rek di leen jox beneen di daje incha allah di ñaan suñu borom nangul ñu bépp jëf ba fulal ñu ko lépp nag mu nekk ay ngërëmi kese kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu